أعوذ بالله من ميل لخير رضا ومن سدود ما زن أو فريدا. ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk di fàttali suñu bopp di leen fàttali li ñu indi ci kaw suuf te bàyyi ñu fi te loolu moom mooy jaamu yàlla toog ci suñu borom tabaraka wa taala jëfe ay ndigalam bàyyi ñu tam li nga xam ne mooy ay keneen. suñu xutba tey bi jëm ci fàttali ko nga xam ne moom mooy sangu bi léegi di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dugg nañu ci weeram mu yooyukaay bu mag bi nga xamee ne dundam gépp njariñ la ci njëlbeen gi ba ci mujjëm te mboolem yonent yi fi mas a jaar yi ku ci nekk rek junj nga ak dikkam ci mujj jamono ndax moom mooy nga xamee ne moo waroon tëj buntu nubuwwa mooy nga xam ne moom mooy imaamul mursalin mooy jëmm ñi nga xamee ne ba ak ñu tukki maanaam am njàngale moo fi des ba xaw mooy jëmm ñi nga xamee ne ci moom la yàlla feeñale alquran bi nga xam ne moom mooy ak jamono ba saani taxaw mooy jëmm ci yàlla tagg ci alquran ba di ko wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azim muy jëmm yoo xam ne doy na sëkk tegtal bi gën a mat gën a leer ci képp koo xam ne rek maanaam doomu adama la ak juddoo beneen jamono bi lu lay war lool di ko wax ne li muy dëkk fekk ci waajur bu góor waaye lu jiitu muy seen jamono ay mandarga feeñ na ci moom yu bépp te bokk na ci mandarga yooyu nga xam ne feeñ na ci moom bi nga xam ne suñu maam amee ci benn wax bi ñu ko yoroon ci jëmmam la ma nga tolloon diggante ak toll ci li ñu naan njanaaw yi ak picc yi doon ko jege lool ci ko nemmeeku ak nañ itam ci doon dégg maanaam sàbbaalu malaaka yi am na bis mu tëdd gént rek garab bu rëy boo xam ne ay biddiw lañ cee nekk am ci biddiw bu fës bu leer boo xam ne biddiw boobu dafa mujj wàcc ci kawam ba mu demee di ko laajte ànd ak Abdullahi bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dañ ko xamal ne ko garab googu la muy tekki moom mooy Seydina Ibrahima bi nga xam ne moom mooy amul anbiya di bàyyi yonent yi biddiw yooyu nag la muy tekki mooy yonent yi nga xam ne yéen ñëpp jaaroon nañu fi ba ci moom bi nga xam ne moom moo war a dikk biddiw ba ca gën a leer nag danañ ko rot ci suñu maam Amina benn wax bi mu ne ko moom mooy ki nga xam ne moom mooy sangu mbindéef yi nga xam ne dina feeñ ci yow loolu nag dem ba boobu ginnaaw bi la suñu Abdullahi Ndao boobu ngay tey mi ngi def juróom-benn weer ci biiru suñu maam Amina benn wax ba ni mu feeñee ci condition yooyu jafe dund bu métti ci ndawam waaye mooy ki nga xam ne suñu borom moo waxoon malaayka yi ne leen man maay ci méngoo mbiram man maay ki nga xamee ne man maa méngoo mbiram man maa koy sàmm maa koy aar te man maa koy yaral sama bopp te man maa koy musal ci ay noonam moom yàlla mi nga xam ne mooy qadir ala kulli shay loolu kay ci biir yëpp sallallahu alayhi wa sallam ci ndamam ñëpp xamoon ne saadiqun amin la dañ wóor ba ñëpp mu doyoon leen fekk ak boobu arab yi ñu néewoon doole ba ni mu demee bàyyi ñu feeñ ci moom ba ni mu àndeeg bàyyi defal Abu Taalib ci commerce bi ba ku ko gis rek xamoon dara ci tawaxul musari na seen histoire xam nga ne kii mbir a ngi ci moom te kii mooy ki yàlla lu jëy yónni ba ni mu demee ba jamono àdduna lëj ci moom mu suul ko lool ndax ci ndawam dañuy wax ne di ko Xalimatu Saad yi yóbboo doon ko nàmpal ndax loolu aaday arab yi la woon ay mbir daal di feeñ ci moom barke bu rëy boo xam ne ñu ko jiitu am ko woon ba li nga xamante ne bis am ak ay ndaw mu mel ni am na jëm yu dikk xar dënn bi raxas ko ba ñu ñëwee wax ko Alima daal di tiit waaw waaye boobu dañuy raxasoon ci dënnam mooy li nga xam ne lépp kuy nit rek loolu day nekk ci yow te moom mooy rey nit ku yàlla bind rek bindaale na ay jikko yu ñaaw yoo xam ne yaay góorgóorlu ko lotteel wala ñu feeñ muy ay wéy ci ñaan ak yooyu yëpp waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi dañ koo raxasoon ci moom ba mu nekk koo xam ne ci ndawam la amul gis-gis bu wuute ak gis-gisu leen ñi da daan xool jant bi ak weer bi ak biddu bi daf ci daan yéemu di ci teewla ci setantal nga xam ne xel mu ubbeeku ni ko yàlla defaloon suñu man Ibrahima la ko suñu borom defalee woon ba loolu la ko yóbbuwoon ci muy beral nit ñi di dem ci aaru xeraam di fa làqu ak di teewlu ak di setantal ñii nit ñi di warante ci commerce yi ñii nit ñi di jaamu ay xërëm ñii nit ñi nekkee ci ay jikko yu ñaaw ñun ñu nekkee ci ay warante ay muur ak i takkalo moom mu gën leen dem ci maanaam waaru xiraat di fa teewlu ak di fa settantal
ba ñu suñu borom tabaaraka wa taala ci coobareem def Seydina Jibril feeñu ko fa ba wax yi ba tàmbalee wàcc su jël benn bi xam nga lu toll ndax ab ummi la woon waaye ci loolu suñu borom waajee dafa boole soxna su baax muy Xadija bint Xuwaylid moo ko daan dalal daan ko dëggal daan ko jàppale ba xamal ko ne ko li nga dikkal kii nga dikkal de moom mooy naamu su daal dikkal mu sali ne yëpp dafa ñu demee ci war a xam ne na wala ko dëggal daal di koy wax ne ko ak a neexoon ñu ngi génnee bu fekkoon ba ma jàppale la mu ne ko ndax man danañ ma génne ñu ne ko waaw lii nga nar a taal de képp ko mën a taal ci saw ñaari la réeral la tey mu jël laa xeex génne la noonu la nekkee Makka ñu bañ ko noonoo ko ñu ko njëkk a gëm di daal di fitnaal daan leen sonal ba rey ci ñu wax Sumayya Ammaar ibnu Yaasir bàyyi ñu fitnaal leen sonal leen lool suñu borom di leen muñloo rek di leen muñloo te li nga xam ne ay kuréel yu gën a mën a war a bu yëg leer bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp risaala bi ñëw gëm ko ba woo ko mu fekk leen ko nekk fa ba li nga xam ne ñoom la buy jee suñu borom tabaraka wa taala muy jëmm yoo xam ne moom mooy gëm gi mbindeef mooy sayyidu waladi aadama moo leen li baax ku nekk rek maanaam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga nitoo ba mbaax ci yow nekk ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem te yi ñu jëf yëpp ci moom la ko suñu borom jaarale ñu julli ñi woor def azaka ak Makka ba ci xeeti tasbihaat yi def yëpp rek moom mooy ci ñu ko jàngal téere bii mu andi di alquran dafa fees dell ak leer ñu war koo jëriñoo téye ko bu wér ndax mooy téere bi nga xamee ne ñu yàgg ba dara sotti ko ci ndax yàlla ci boppam moom moo ko aar def ci nag lépp loo xam ne rek meññeent àjjana la dañuy jëriñoo te bokk na ci meññeent yooyu li ñuy wax ak imaanu billahi muy gëm suñu borom tabaraka wa taala yooyu ci mooy njëkk gëm ci xeetam te kuy gëmati rek ci leeru gëmam ci ngay gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a wéetal yàlla tabaraka wa taala ci xeetam te ku koy wéetalati rek ci moom nga koy wéetale ndax leeru tawxiid boobu ñu ko yàlla doon defee ci mu fële yi ko jiitu woon ci la ko defee ci moom bu di ko taalaat ci xol yi nit ñi fekk na Makka ci réew bu métti di jaahiliya bu doy waar ñii di fo di caaxaan di naan sangara di ko way ñii di way ay soxna moom mu ñëw woo leen ci kalimatul xaq muy laa ilaaha illallah mu métti lool waaye mu jàpp ci téye ci boole ko nag yërmande jànkoon teg lu métti lu nekk waaye tey mu sax ci bàkk suñu borom ci laa ilaaha illallah mooy amul benn ilaah ku dul yàlla yamu ci di leen woo ci allahu akbar mu yàlla gën a màgg lépp yamu ci mu di leen woo al ahadul ahad ku ne dégg nga xisa Bilaal ci bi ñu koy fitnaal moo koy bàkk yàlla mooy kenn ki yàlla mooy kenn te loolu mboolem saxaaba yi yonent bi daf koo defoon ci seen xol nga xam ne tawxiid boobu biñ demee tey ba sañu noonu sañu bàkk suñu borom sañu julli sañu woor yuy yëpp yu baax rek seen liggéey la te ku ci jëf rek ñu am yoon boo xam ne da leen di fekk si sa biir kon noonu loolu duñ ko téye bu dëgër muy doonoo ngëm yàlla ak wéetal yàlla waaye tam muy doonoo ixlaas muy sellal suñuy jëf doomu aadama dafa wax lépp lu muy jëf ak loolu lu mu mën a doon na yéene ci sell waaye tam nga ko jëf rek ngir jëmi suñu borom tabaraka wa taala doomu aadama itam bokk na ci ndono li ñu leen di bàyyee moom mooy taqwallaahi mu ngi ragal yàlla suñu borom wax na ne mbooleem ñi fi jiitu woon doon loo woon na leen dégg woon na leen te la leen dégg kon doon loo leen ko mooy taqwallaahi ba ñu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi leen bokk na ci sëriñ bi ñeent bi ëndal tabaraka sallallahu alayhi wa sallam mooy muñ àdduna ku ne xam na ne neexul ñaar rek a fi nekk mooy xéewal suñu borom yi ñu war ko cee sant waaye itam nag suñu borom yi ñu war ko muñ yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ndax li mu doon woon seen yërmande la seen jéggal la dafa mën tuusiwul woon boo faatoo suñu borom yóbbu la sawara waaye daf cee boole woon dañuy wax xamlul azar daan leen jëndal seen i lool jëriñ bu mu nekkam xam ne dañoo xamul ndax ci réer moom yow yaa koy muñal rek dimbale ko ba ba mu dimbale ko moo tax xeeti coono bu nekk def nañ ko xeet sotti nañ ko sax ay sebrit poñe nañ ko xarel nañ ko fi baat bi sotti nañu ay dëkk yu jaar waaye yu jëpp du boobu muy wax rek dem na ci ab dëkk di leen woo ci yàlla muy Taif waaye dañ koo mujj boole ay xale ay jigéen yu ndaw yi ñu koy sànni xeer di ko fitnaat ak di ko sonal muy gis boo xam ne gis bu ñëpp la ceenante bi waaye moom lam doon wax sallallahu alayhi wa sallam yow suñu borom rek bu fekkee daal làq ma sama mer rek maanaam man moom jëpp amul solo nga xam ne kon melum yàlla lu mën a daw la yàlla itam ku mën a weg la
di ko yàlla di daan yëpp di ko wax ne ko innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiima mooy yàlla tànn na ko ci lu jur defal ko ndam jéggal ko ay bàkkaar yu njëkk ak yu mucc muy njëkk war a dugg aljanna waaye kenn daan jaamu yàlla ba tey ci néew di julli di naafila di teewal di settantal bay jooy ba rongo ñi di rogal bay àgg ci sikkim ba Aïcha naan ko yow radiyallaahu anha xanaa bi yow la yàlla wax ñu ne jéggal la sa bàkkaar yi jëkkër yu mujj mu ne ko ndax amatul nekk ab jaam boo xam ne day sant boromam tabaaraka wa taala kon loolu kenn ku nekk war na ko ci roy bu kenn naawu bu kenn féttéerlu bu kenn féew yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindeef te fa la teraanga yam fa la daraja yam muy miim xaadir del miim del di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam képp kuy doole ci ab sang rek ci topp ko wombatu ci ginnaawam ci roy sunnaam jàpp alxuraanam ci ngay tere kon ku mën a fonk la ku mën a bàyyi xel la ku mën a roy la ñu fas yéene doon ñëpp ay jaamu yàlla ndax keroog ba ko suñu borom di rañaane di ko yéege ci sidratul muntaha ba jël nga ko ba ca kaw a kaw la yàlla wax mooy subhaana alladi asraa bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu suñu borom bi ñu bàtt boppam di sàbbal boppam moom yàlla bi nga xamee ne moo rañaane jaamam jëlee ko ci masjid al haram yóbbu ko masjid al aqsa soog ko yéege ci asamaan juróom-ñaar ëppuloo ko téere asamaan ba yóbbu ko moom def ko sëy bu rëy boobu kon ci doon jaamu yàlla la ñuy xebloo kenn ku nekk ci ñun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne yàlla moo la bind moo la moom moo la indi ci àdduna moo la fi bàyyi te moo la fi jëlewaat indi bi la fi indi ngir nga jaamu ko la te ñetteel nañu suñu xis sa maam Aadama fa mu jaar ak moom fépp mi ngi ci alquran ba di ko yàlla indee ci kaw suuf ñu masuuliya responsable boo xam ne ñun ñëpp dañ koo gàtt li fi indi loolu si moom Aadama moo ñu fi indi mooy nekk mu nekkoon ci garab la ñu wàcc tey ci kaw suuf war a jëf ay digal yàlla daw ay tereem wéetal ko bañ koo bokkaale ndax yàlla màgg na màgg boo xam ne nee na lépp lay jéggale ba mu des bokkaale ko ku toll ne suñu borom nag di rabbi kulli shay di maanaam kulli shay di xaaliqa kulli shay ku mat a wéetal la lool ku mat a ormal la li nga lekk amul kenn ku koy reesal ku dul moom li nga naan amul kenn ku koy reesal ku dul moom ittoo bu ittoo leen ñoo ne ko tuur ndox te doon na benn jafe-jafe sant ko santee ko suñu borom rek moom moo ci war képp kuy njariñ borom njariñ tam njariñ boobu mu lay jariñ du leen lu yàlla rek moom moo la jariñ jaare ko ci moom muy Ibrahima di Moussa di mboolem mursalina yi ñoom ñëpp rek ay ndaw yàlla lañu yoo xam ne njub bi ñu andil suñu borom moom moo leen ko jox jaarale ko ci ñoom kon jaam bu nekk nga xam ne digganteem ak yàlla dara du doxu ci kenn ku ne am nga ci soxla ak sa borom moo la may ngay dalaw moo lay may ngay yeewu moo la wërsëgal li ngay lekk moo la wërsëgal li ngay naan ëllëg itam boo faatoo moom moo yebal ay malaaka ci sa bàmmeel di laaj la moom rek moom moo am kàttan yu jéggal la moo am kàttan yu gërëm la moo am kàttan yu yóbbu la ci aljannaan bind nag jaam ñu gërëm ñoo xam ne ku ñu ci taxaw la ci ndigalam moom yàlla man dal la si gestion indahu illa biizni ci yërmandeem ak cooba rek mën na laa jéggal mën na laa yërëm waaye wala yashfa'una illa liman irtadaa amul kenn kuy mën a tinu ku dul ne koo xam ne yàlla ci boppam moom moo nangu ñu tinu la te jëfalal nga ko lu tax mu nangu itam ñu tinu la kon nañ ko gëm te wéetal ko suñu jëflante na nekk yàlla ay kese ne yàlla rek di suñu borom lépp lu ñuy jëf itam nañ ko jëf ngir moom képp ku ñuy fonk nañ ko fonk ngir jëm al-waahidul qahhaar bi nga xam ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te bu la méjjeewu mbir kenn mënu koo fonk bu la namee musal ci mbir kenn mënu koo jëm ci sa kaw te loolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëgg bu wóor la ci ku nekk waa Màkka jaar nañ kaa moom ngir lool ko waaye ñi ku doon am yéene yu bon ci moom ñoom sax ñoo torop ñoom ñoo day dem sawara waaye ñi nga xam ne ci réer la ñu nekkoon ñoom ñëpp yàlla mujj na leen dimbale ba ñu mujj xam ne kii ku tedd ku baax ci taw yàlla la ñu dikkoo gëm buy ko ci islam day dem aljanna yàlla saxal ci islam defal ñu mujj bu rafet ñu ñëpp te itam musal ñu ci seytaan yi te bàyyi loo ñu xel seytaan yi ndax seytaan yi mi ngi fi di ko am kattan koo xam ne yàllaa ko may kattan te li ñuy muccee ci moom du benn pexe lu dul rek ñu dellu ci yàlla rek moo mën a musal ci seytaan yi ndax seytaan yi tam yàllaa ko dooleel kon nañ koy bàyyi xel fi ñu mën a nekk bu baax a baax ci lépp lu ñuy jëf ndax day mën a tiimu daa mën a yeeru te daa bëri ay pexe waaye nag ku yàlla musal ci moom amul ci yow benn sulta te yàlla moo dalal suñu xel
ñu waxanteeg moom ba ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan yàlla yàlla dugal ci biir jàmm yooyu aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum